Ouzin Keita ñu gis anam ba nga xamante ni moom la fa nekkee woon Sénégal yu bari di ko ñaawlu ba bi nga xamante ni moom mi ngi dugg si Djiby Seye jug na mel ni affaire bi daf ko doon déranger. waaw Ouzin nit ñi dañ koo jàppee dof te du dof lu mu def moo ko tey dégg nga ma ni tubaab dellu na France rêvam li mu gënoon bëgg ci àdduna sol yére jigéen tey rêvam a ngi noonu tey boo sañoon taaja boon du jeex. parce que xam naa ko soo gisee sama diggante ak moom ñagas parce que dama koo xam. parce que nit nag booy nekk ak nit bëggul lu baax xamul lu baax gisul lu baax xamul daraay melokaan lu baax nit ñi di wër baax ngay wër bon taaja bis bu mel noonu nga xam ne dañ ci war a jaamu suñu borom nga soo sa tay baa su yaay jël sa make-up yaay jël sa jaaro yaay jël sa lamu yaay jël sa meesu greffage yaay ñëw taxaw ne mbatt ne dëmm sa kanam noox kenn xamul nu mu mel ko kenn xamul lan la ba pare kuusu ba pare poosay ans moom dèjà jigéen jàpp ko bëgg na nekk jigéen mais jigéen da ko jàppul ku nekk la la jàpp moom jigéen jàpp ko mais bëgg naa nekk jigéen mais jigéen da ko jàppul parce que Ouzin bu taxawoon yàlla may ko lépp kenn du ko doxal parce que ni mel bindu la paalab la bind parce que Ouzin taatam wàcc na Ouzin weng na Ouzin dox na Ouzin amul ay ngaam xóot na ay bëtam dem na Ouzin sori na nit ku sori la Ouzin yaram bi moo noox yaram bee sori nga nekk góor di góor yàlla taxawaay bi ci nit ku doomu jullit bu baax nit ñi koy def loolu nañ ko xoolaat wérut dof la na ko nit ñi xam ne Ouzin du wérut na ko nit ñi xam ne lii mu def neexul kenn lii mu def man damaa tiit rêvam la woon ci àddina bu sañoon tam xarit nekk chaque jour parce que lii rêvam la woon. lan mooy rêvam maanaam sol yére jigéen def muy que bu sañoon lii xanaa xam bu sañoon tam xarit du am tam xarit du jeex. parce que dafay bëgg di chaque jour di sol yére jigéen. rêvam lay def nii ci àddinaam tey bu ñu ko mayoon kanam dëgg barke Seydou Ouzin def chirurgie changé yaram def lépp bu ñu ko mayoon fit waaye heureusement ba fii dëkku diine la dëkku julli la ne ko na nekk nit. parce que na nekk nit wala mu nekk dof. na nekk nit lii rafetul say nawle toog ñëpp toog mais rêvam loolu kii moo tax ma tubaab nekk dellu na France. moom loolu rêvam la du ma ci sori sax parce que ab dof la yorul.